beneen bi it may ñëw ci insécurité bi nga xamante ni moo xew Touba loolu moom mënu ma ko 39 secondes ndax insécurité bi foo ko takk weesu na ko te jàpp naa ne 1980 boobu juddooguma ndax man 89 laa judd suñu Abdoulaye bi mu gisee insécurité bi amoon Touba mu am lu mu fa bëggoon dafa ñëwoon gisante procureur bi fi nekkoon jamono yooyu bind aw kayit mook ay rakkam ñu signé ko kon jàpp naa ne état bu fekkente am na insécurité bi am Touba loolu moom la am moo ci am responsabilité pour saafara ko te gëm naa ne comme ni ko Cheikh Mahamadul Muntaxa doon waxee jamono yële càll gannaaw mooy civil mënta yaram moroomu civilam Touba la fa xew kenn mënu ko accepter te kenn mënu ko d'accord kon jàpp naa état war naa jël ay responsabilités wax ak sëriñ bi lépp luy sécurité ñu yor ko ci dëkk ba mais pas civil di yor honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké. Honorable député Cheikh Thioro wax na problème mu sécurité à Touba ma ànd ceeg moom te liñ ci war a def nañ ko def parce que nag cim réew responsabilité état mooy képp kuy sénégalais ñu assurer la sécurité te état warul toog ba seetaan ba ay civil groupe ak groupe ku nekk yenu sa jaasi wala sa bant ne damay fayul sam bopp parce que dóor nañ ma parce que gaaj nañ ma loolu liñ ci war a def nañ ko def parce que loolu ci kaaraange général la bokk ñi ci war a seeti nañ leen seeti ñi ci war a waxtaanal nañ ci waxtaan waaye it nañu fexe ba loolu ñu xoole ko neneen ba citoyen du mun a dal ci kaw citoyen bu nit defee lu mu warul def police a ngi fi gendarmerie ngi fi. bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi noo ngi leen di nuyu di indi rek kàdduy leeral ndax dafa am ñaar yoo xam ne nit ñi dañ leen di boole te bokkuñ mooy li ñuy wax kaaraangeeg Touba ak lii sëriñ bi bañ ci dëkk bi jox ndigal Baay Faal yi ngir ñu taxawal ko ci ñu fàttali leen ne Touba kër la sëriñ Touba moo ñëw fekk fu dara nekkut mu sanc fa kër tuddi ko Touba la mu fa bëgg lépp mu bind ko fa saasa ñaan boroomam mu dimbali ko ci lam fa bañit noonu bokk na ca lam fa bëgg lam waxoon ne wal tusbitan fihi jamaatan tuqiim as-salawaatil xamsa dëban yaa xakiim nang ma saxalal ci sama kër gi mbooloo moo xam ne dañuy taxawe julli juróom ba faw julli juróom bokk na ca la cay mën a dimbale ci taxawal ko ci mbooloo mooy jàkka moo tax ñi ko wuutu gannaawam ñëpp taxawal ko ci loolu ba jumaa ji àgg ba mu àggee ba tayit fu jamono toll ñu tollale ko fa loolu andi naal yi ci Cheikh Muntaqa naalaat muy naalu yees yi lam fa bañit mu bind ko noonu ba tey ñaan boroomam mu dimbali ko ci wal taxmi daari anil fujuri wal fisqi wal baatili fi duhuri nanga ma aaral sama kër gii daari la wax Tuuba kër la nang ma ko aaral ci lépp loo xam ne diine lislaam rafetlu wu ko loola it ñu taxawal ko ci nañ ko taxawalan ca lee mu bëgg nañ ko ca taxawale woon moo tax Cheikh Abdoul Ahad mu baax ma indi tere yooyu mu fi tere woon tuddal ko boppam te am na ci yoo xam ne lu waa réew mi terewu ko waaye sañ na ko bañ ci këram nag ñam bokkaloon kër gi jamono yooyu yëpp bokk ak ñoom Sëñ Tuubaa mu wax leen ko ñoom ñëpp signé te juróom lañ fi woon booba ci góor ñi ñoom ñëpp signé wane ne lii bañ nañ ko ci suñ kër baay gii kër googee nag moo dem di màgg ndax jàmm ja fa nekk xéewal ga ba ku ganasi rek toog ba Tuubaa toll nii mu toll tey waaye kër la kenn ku ne nag sañ na ci biir këram mu teg feb gardien ne ko bëgguma fi lii bu fi kenn tux bu fi kenn nangam bu fi kenn sol na lu mel nangam lépp loo xam ne diine rafetluwu ko jikko ju baax rafetluwu ko ku ne sañ na ko bañ ci këram wut ku ko ca taxawal kenn nag sañ te ñëw ne ko gardien bii nga fi teg jëlee ko fi lii waru ko fee bañ kenn sañut loolu noonu dong la demee waaye sécurité Touba
civil mosu koo yor sécurité Touba ña ko yor mooy ña ko yor fépp ko yor Touba police a ngi fi lépp a ngi fi te kenn mësu leen a gàllankoor ci lañ war a def noonu dong la demee noo ngi jéggalu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.